leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bii nii di GPFDP Sénégal ginnaaw les informations armée Sénégal defati na li nga xamante ni moom mooy mëninam maanaam yàqaat na yeneen base yi nga xamante ni base MFDC de pôle Alou Kassine de Bassène la bi nga xamante ni mu ngi nekk fële sa Ndiombalong ak Médiadia Ndiombalong nag boo leen ko déggee benn village la boo xamante ni mu ngi situé fële nga xamante ni mooy Okot situé fi nga xamante ni mooy arrondissement bu Loudia Olofo nekk ci département boo xamante ni mooy Oussouye boobu nag boo leen ko déggee mu ngi bokk ci région wu Ziguinchor comme ni ngeen ko yàgg xamee rek fële nga xamante ni Casamance la fa lay affaire yi di amee ba tax na li nga xamante ni moom mooy armée Sénégal amal na loolu noonu ci samedi bi ñu nekk di 9 avril 2022 li nga xamante ni la armée bi découvrir foofu mooy maanaam culture et trafic ak transport frontalier li nga xamante ni mooy yamba ak sabre indien comme ni ngeen ko xamee rek moom la armée bi découvrir ay tonnes yoo xamante ni gis nañ ko foofu noonu ba tax na def nañ li nga xamante ni mooy démantèlement bi maanaam yàq nañ ko nangu yu bëree bëri yoo xamante ni am na foofu noonu si fi nga xamante ni mooy Ndiombalong ak Médiadia ba tax na armée bi nag mu ngi wéy di doxal li nga xamante ni mooy liggéeyam comme ni ngeen koy gisee chaque jour yéen a ngi gis armée bi mu ngi gën a ñongal li nga xamante ni mooy liggéeyam donte ñi nga xamante ni ñooy mouvement MFDC yi ba léegi tegguñ seen tànk bu yàggu yéen a ngi dégg ñoom ñu ngi doon def li nga xamante ni moom mooy ay braquage di attaquer nit ñi di dajji bitigu jàmbur yi d'ailleurs sax gisoon ngeen ni armée bi nangu woon na ay hectares yoo xamante ni ay toolu yàmbaala yoo xamante ni mouvement MFDC bu Salif Sadio bi ñoo ko fa amal maanaam ñi ñu nekk ci bayam yàmbaa ju méttee métti boo xamante ni dañ koy de amal di ko dugal ci dëkk bi loolu nag ñoom mooy nekk seen principale activité ba tax na nag armée bi loolu la leen bëgg interdit léegi nag bu ko defee rek bu leen ko interdire léegi yaakaar naa dinañ am lu ñu bëgg ba tax na armée bi mu ngi dox di wéyal li nga xamante ni moom mooy liggéeyam ci foofu noonu nga xamante ni moom mooy Casamance.